ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal lépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te fajuwoo yaa ko teg sa bopp. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta la alimul hakim. asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum mbokki bitim réew. waaw tey Cheikh Abdou Samad dañoo ñëwaat ak yéen ci benn plante ba nga xam ne plante bu doy waar la plante ba nga xam ne tamit Cheikh Abdou Samad bu ñu demee ci ay at ci kanam dinañu gis ne plante bi dootu bëri ci mim réew parce que li ëpp ci bitim réew ñu ngi ñëw di ko jéggaan yi fii ci sunum réew. plante boobu noonu ñu gën ko xam ci sapsa waaye tamit am na ñu koy wax moringa moom di plante boobu ñu gën ko xam ci sapsa moom ëppee na meewu nag 17 fois calcium fukk ak juróom-ñaari yoon. ba tey it ëpp na sunu buy bii nii 3 fois calcium maanaam ñetti yoon ëpp na ko calcium ma bëgg la xamal benn mbir ne la tey moom sab-sab moomu noonu su fekkee ne dangaa dem hôpital ñu wax la ne la danga am jafe-jafe yi deret moo xam nga amee bii leen feebar bi nga xam ne lëmbe na àdduna rawatina fii ci sunum réew ñu gën ko xam ci virus de l'hépatique B soo demee ñu ne la dangaa amee virus de l'hépatique B hôpital soo ñëwee deel ut saab-saab nga koy jël 3 fois par jour soo koy jël bu ànd ak dogal yàlla bi pendant 3 mois virus bi boo delloo hôpital dañ lay wax ne ne virus bi dañ na ci yow. ki nga xamee ne dafa dem ba nga xam ne moom dafa amee jàngoro ji ñuy wax drépano moo xam SS la moo xam AS la moo xam yeneen bu fay utiliser saab-saab Abdou Samad dafay deñ ba tey dinaa la wax beneen affaire mooy ñi nga xam ne dañooy amee mettitu biir bu leen di sonal ba ñu dem sax ba ne leen faw ñu opérer leen wala ñu amee bii la feebar bu ñuy wax kyste wala ñu amee yeneen tawat bu ñuy jël saab-saab 3 fois par jour bu mu ci mën a doon dafay deñ waaye tamit si Abdou Samad yamul ci loolu damay ñëw ci ñi nga xam ne dañoo amee jàngoro yi nerf sciatique ku ko amee buy jël saab-saab 3 fois par jour dafay deñ waaye tamit ba tey ñi nga xam ne dañoo amee problème de vision muy problème xool ci ay bët bu ñuy utiliser saab-saab dafay deñ waaye tamit plante bi yemul ci loolu nee naa la ñi nga xam ne dañuy dem di tuur deret lu bëri muy suñu mbokku jigéen ñi di xëpp deret bu bëri bu ñuy utiliser saab-saab dafay deñ waaye tamit Abdou Samad garab gi yemul foofu ñi nga xam ne dañuy amee li ñuy wax soccet wala ñuy gis ne bu ñuy sëy ak seen borom kër dafay metti wala ñu gis ne sax ñoom bu ñuy sëy ak seen borom kër dafa am ab liquide bu ñuy génnee wala ñu sax gis ne sax seen kanam dafa dem bay wow du génne liquide dara baal ma ci kàddu gi boo xoolee Cheikh Abdou Samad ñi nga xam ne dañ leen di xarafal da leen di dal dañuy dem ba seen kanam dafay wow tout le temps bu ñuy utiliser saab-saab dafay deñ kon xam naa ne Cheikh Abdou Samad temps bi bëriwul la ñu mayeen ci ay simili mat na waaye ñu bëgg laa xamal ne la saab-saab li muy jariñ ci ay feebar
bëri na kon askan wi képp ku amee tawat yooyu noonu mën ngaa dem nga utiliser saab-saab poudre bi di ko jël 3 fois par jour suñu borom mën na la caa dimbale. am na nag yeneen tawat yu muy faj mais dinañ ci dellu si waat ci beneen vidéo gën koo àggale gën leen koo xamal kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm fi amaanillah kon ba beneen yoon. ginnaaw bëgg fecc bu la taxee jéggi deex boo yeggee waroo xaar ku la tàccu mbokk yi cabinet Aram Diaba Gandigal ñëw na ak ay xeetu médicament traditionnel yu doy waar ma ne la médecine par les plantes maanaam ay médicaments yoo xamante ni bi lépp c'est à base de bio ay plantes lañ ko defaree di faj nag lépp loo xamante ni bi xeetu feebar la fii ci kaw suuf ma ni ko la nag lan ngay faj mu ne ma ndoxum siti dama koy faj diabète rhumatisme articulaire ulcère estomac hémorroïde interne beeg externe fibrome da koy faj kyste da koy faj myopie da koy faj fièvre jaune waaye tamit nag feebar bi nga xamante ne moom moo sonal àdduna muy hépatique B ñoom ñoo ci mën ma ne la lépp luy xeetu feebar da koy faj ba mu des sida drépanocytose moom moo ci aay faiblesse sexuelle impuissance sexuelle waaye tamit nag rapport sans plaisir muy góor ak jigéen noonu lañ ci aayee sinusite asthme maladie dermatologue lépp luy xeetu der ñoom ñoo ci mën règle douloureuse crise épilepsie tension ñoom ñoo ci aaw problème de vision maux de tête maux de ventre chute des cheveux maanaam yow mi nga xam ne sa karaw dafay daal di ruus wala nga ñàkk karaw mbokk yi ak yeneen xeetu feebar yu doy waar ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy cabinet Aram Diaba Gandigal yépp dañ koy faj mbokk yi wér daal loo ko jëndee jar na ko ñu ne ma fan lañ nekk ma ne leen rue 11 angle 18 Médina fa lañ nekk en face stade Iba Mar Diop numéro téléphone bi di 77 630 46 78 wala nga woote si 76 478 36 98 cabinet Aram Diaba Gandigal daal bi mu ñëwee ba tey feebar yi wàññeeku na waaye tamit nag ku fi feebar te faju woo yaa ko teg sa bopp